السلام عليكم وفاس او دفن ما شاء الله تي فيديو بو ام صولو بي بما كو خوله داف ماي نورو لو ياغ سو فكنت ني خاونا ياغ كي تي واخ خاينا لي دال سيرين ام ساتو تا موي جوليت بونو لال باس باسام مو تي واخ واي جوليت بونو اتاكي تي كرم مو تي واخ waye kilifa buñu togn serignam mo ci wax waye ki di ci wax ni nak tay mom la sun borom dogal moy khalifa general yonum rit ki bu newon amet du fanan toba tay amet lo du fanan toba du fa fanan tay wa bu newon amet du fanan toba tay ci katunu yalla du fa fanan wa loolu itam dogalu bu yalla rek la alhamdullilah ñu ko ci sante ndax kenn ku ne xamna ne ciow li indi fitna ba ngeen di ci bañ ci indi renfort ak li ci xalat police ak yu mel nonu ciow lolu ben kurel ci force yi ki yilif ta moy kurelu khudamul khadim ben kurel buñuy wax khudamul khadim ci force vive yi nga xamne tay yoonu murid amena ko yalla dogal na mo am lan te won ak yeen ñom wahabiti ba mbir mi fulle bëgg ci juddu te ki nak nangami million tay la yiss ño xamanteni bi kat dom lañuy deglu ci lolu nga xamne bu neewon du fa fanan tay amit lo du fa fanan tay lolu dogal sun borom la wa bu neewon nañ tej kërëm tay ñu tej kërëm waxuma ko na ngir menacé man duma dox ci violence tay ëmbaluma benn julit mbañal ci sama xol waye da lu yalla dogal neex na ma conséquence kay après lañuy lijeenti waye lepp lum santane won tay ci jëm jojé fofé ci dëkk ba ñu jëfé ko waye malgré lolu daf koy protéger ci lepp ndax wër bu dé mom docteur Ahmed Lo dina yëk protection Serigne Touba ci mom ndax kenn du ñëw ne ko facture ndox té ñun ñëpp ci réew mi ay responsable ñi borom kër ci kër gi yaakaar na ñu fay ndox ba ci ku tukki sax fa nga nekk ya nga fay ndox ak courant tay Ahmed Lo wër bu dé bu facture ñëw warna yëk né amna ko ko protéger da fa nek nak ci keur borom keur gi yiralé ko waye at mu nek ñun ñepp ay responsable le Sénégal devoir national bi ñi def ta moy fay impôt mom mi bu ko dul fay at mu nek kon waron na at mu nek mu yef ne keur gi mu nek amna ko protéger te malgré ça ak lool yépp ak doole joj yépp sun borom denk tay Serigne Moustapha ak kal dama gi nga xamné ñu bare koy deglu te kum bu len joxé ndigal ñu jëfé ko téréwul waxtu wu ne yaakaar nag ko dégg moo ngi rafetal jëme ci ñëpp rafetal googu musu fee dañ yoonu mu rëb yoonu diplomatie la naka jekk yoonu diplomatie la ndax année bi nga xamante ne bi Abdou Diouf amante naag jamaatu Ibadou Rahman problème bi ñu demee wax ko Serigne Saliou daf ne ñooñu xàmmeewumal nañ ci sama kër gi sama njaboot lañ Abdou Diouf bàyyi leen loolu ku dem ci document amet lo ding ko ci fekk bi muy rabba baaya waxna ko fu nek diplomatie bobu yag na fi deng ngeen tamit biñ koy former Serigne Abdoulaye mo ci ñëk def xalisam cey jamono nak la waxuma wahabit ki waye jamaatu ahlu sunna wal jamaa la wax kon diplomatie bobu mo fa mëna nek ñi nga xamanteni bi dañu dëkk Touba tay yeen say bu gam joté di ay tidiane ñuy gamo ji taw deng ngeen ba tay mu leen di jox auto mom Serigne Saliou kon diplomatie bobu mo fi mëna nek kii ni doole jooju muy am yépp sun borom dénku ak kàddu googu yépp waxtu wu ne dafay rafetal jëme ci nit bu fekkente ne nag nit day rafetal jëme ci yow te loo yaakaar yaakaar na lu ko raw loo am am na lu ko raw fu la sun borom teg wala lu la sun borom jox ci hizzat ndax alhizzatu lillahi wa lirasul wa lilmu'minina lu la yàlla jox ci hizzat jox na ko lu ko raw te malgré ça loolu yépp mu ngi rafetal fu mu toll jëmale ci yow mais yaa xay rafetal jëme ci moom mu jeex rafetalal jëme ci moom mu jeex mais su fekk na da nga koy attaqué di ko tooñ ak yu mel noonu te yow yaa ngi ci protection mais su la ko jaralee ba mënoo ko ñàkk attaqué mais def ko de loin waaye nekk ci wetam ay kil ay njabootam ne ci sa wet ngay attaqué di wax yen nii lu mën a ñàkk la fi may jeexalee mooy jëmm ji nga xamante ne bi moo fi dugal nii tamit daanaka boo xoolee daanaka matu ko woon matu ko woon ndax benn kuréel ci kuréelu yoonu mu rek moo am lu te woon ak ñoom te yàlla suñu borom def na ca gis na ca sedd kon daanaka
man nañu ci amé avertissement ñu xamné kon yaraan am mu ñëk ak daan xew tak na wax nañu xamé riposte ak attaque amul benn groupe bo massa tabbi gis murid yu xey rek def sen tém tay mom lañu djublu ci wahhabiti dedet mais nak ku leen attaquer ñu riposte ci xam xam mais bu déme bu bëgg ëpp aussi ñu wandal nak attention mbir mi amna limite lool kessa la du kessa rek ko jot rek mo la bopam ko jot mu wan la bopam kon li bako ki di wax bu don am jamono bobu amna doole jum yakaron ba tax mu wax li doole jori multiplier na par 10 tay ñepp mom lañuy déggu kon xamna na dal nañu xolaat bu baax liñuy nañ amaat kilifa waaw nañ amaat kilifa te kenn ku ne déggu sa kilifa te lam la wax nga jëfé ko suko defé jamm mëna am ci réew ndax wa taqqu fitna motax la suban lazina zalamu minkum qata tayit yalla sun borom du wor wenn xéet lu ni dañu wor seen bokk lolou yalla sun borom wax nako ci alquran waaw yalla sun borom wax nako ci alquran yalla du wor kenn kon ñun askami buñu woré sun bop ci manam di yeenante lu bon ah su boba itam sun borom mën na ci daan ñu xex ci sun biir sama mën na ñak kon nak nañ nangu dogalu yalla nañu nangu dogalu yalla ta xamné kenn ku sun borom ma wax ne ku rut yow baaxu amul kenn ku sunu borom wax ne ku la topul yéfer la amut ku rut yaronte bi sallallahu alayhi wasallam serigne touba bam ko télé jangalé yéena ci wa kërëm amul benn mourid bo xamanteni bi dégg na serigne touba mom ñimé ngagne kenn ko xamné day wota jëmele ci yalla dahi ilallah dedet aw li suwa huma min aqtab lo xon mo dem indochine wala amerique wala france bo fa gisé kuy wota jëmele ci yalla nangul ko bu dal ñaanal julit ñep lay ñaanal parce que xolam uppanté won nak par parlo ki yéne ci njub ki nekkul ci njub kuma wuy ci wut baaxu ko ant ak man baaxu dedet li and ak mom itam dit na len lo xamanteni bi dama am yaakar ne kep ko xam amul dara lu lamanté fekk ci aduna waaw amul dara lu lamanté fekk ci aduna teyit lo wara ñéti nit ba tax polémique ak ciow di ci am amul kon xamna dal nang ko yamalé fofu rek inshallah assalamu alaykum wa rahmatullah